رضيت بالله ربا. gëstu bis bi ci biir seen émission yóbbalu jullit ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sallam nabiyyan wa rasula. 98.4 foofu rek la gaañi. Touba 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 li sax bi xat kaana mu'tazima. ba tey bokk na ci waxi ku tedd ki di borom Touba Njaarim di ay dénkaanim bàyyi Cheikh Saliou Mbacke wax na ci wéetal yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mooy tawhid ku tedd ka nee na fa man yusallis faridan malikan samadan fa jaahilun wala yulaaxi kullahul alamu. ku tedd ki di borom Touba Njaarim nee na lu waay am yàllaa ko ko may lu waay ñàkk moo ko ko ñaanul. ba tey bokk na ci dénkaani ku tedd ki di borom Touba Njaarim waxi sëriñ bi ci xam baatub tubaab ngir tubaab lu ak di leen nuru la ak col ngir ñu di la jaawale ak moom. ku tedd ki di borom Touba Njaarim mas naa woo sëriñ Silla gannaaw ba jant bi fenkee ne ko biig daa am ku faatu ci doomam yu jigéen yi am sax ku ma waxoon mu defaral ko ak kees ñu suturaal ko ca ba jant ba so bi jant bi sowee mu wax sëriñ Silla mu yóbbu ko banja ñu denc ko fa ndax daa amoon yeneen doomam yu fa nekk ak it jagle yu bari yoo xam ne suuf sa da koo jagoo da koo am. bi nga xamee ne sëriñ Silla dem na denc ko ba ñëw ca suba sa sëriñ bi woo ko ne ko kooku nga doon yóbbu borom mbir la woon lool li tax ma tuddi ko Salimatu am na sew-sew bu ci nekk ndax nijaay lenqeem daa am ku ko mas a gént booba faatu na di ko laaj mbiri barsàq ak nu ngeen nekke foofu mu ne ko liñ nekke ci xéewal ak i mbégte mënee su ko misaal kuy dund waaye nag am na lu nekk fii yéen loo xam ne ku ko indi fii doo mucc ci sawara ak ku mu mën a doon ci yéen ak ku la mën a jur te mooy xam benn baatub tubaab ngir tubaab lu wala ngir niru lu tubaab yi looloo tax ma tudde ko Salimatu ngir mucc gi mucc ci tubaab lu du bokk ci ña nga xam ne ñooy gunge nasaraan yu jigéen yi ëllëg yowmal xiyam ca sawara wa maamam ju góor ak maamam ju jigéen ñépp yàlla musal na leen ci loolu ci barkeb Salimatu mii. ba tey bokk na ci dénkaani ku tedd ki di borom Touba Njaarim bàyyi Cheikh Saliou Mbacke am na ko masa sol col gu xat lu mel ni mbubb yooyu di am kaala ci baat bi loxo yi xaw a mel ni lu dëng mu ñëw ci côté di ki di borom Touba Njaarim mu ne ko yow sa col gi gën a xat waay ba mel ne coluk tubaab kooka daal di tontu côté di ki di borom Touba Njaarim ci saase ne ko yow sëriñ bi lii ma sol nii lislaam da koo nanguwul wala sëriñ bi ne cell wax nañu kooka ca bis ba cell daal di faatu wuy ji boroomam subhanahu wa taala. kon lañ cey déggee mooy côté di ki di borom Touba Njaarim du ko ñuy tontu ay waxam waaw rek la sant nag. ba tey bokk na ci dénkaani côté di ki di borom Touba Njaarim waxi sëriñ bi ci mujjug jamono ak i dénkaaneem ku tedd ki di borom Touba Njaareem am na guy gu nekk fii ci Daaru Mannaan ci Touba Mbàkke gii ñu nekk di wax ak yéen guñ daan wax guy tàggatoo ku dëkk Daaru Mannaan ku nekk xam nga guy googu sëriñ Touba bu masaa jóge Mbàkke Bawol jëm ci dëkk bu tedd bi di Touba Mbàkke buñ koy gunge fa lañ daan tàggatoo ak moom bu masaana am ñu jóge Mbàkke Bawol ñoo seetsi ko fii ci Touba Mbàkke itam bu leen di gunge foofa la daan tàggatoo ak ñoom mas naa am bés ñu muy gunge ci waa Mbàkke ba àgg foofa ne leen da ngeen daawoo suñu borom subhaanahu wa taala ba léegi suñu borom wuyu na leen wuyoo leen ci man suñu borom na kum wuyu lépp la yu wuyu Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum ñëpp dana ñëw wuy si ma leen di dénk rek bu ñu dikkee melokaan wa ngeen nekkoon ba suñu borom wuyu leen ngeen bañ caa jóg ndax ñooñu buñ dikkee kenn ku nekk saw melo ngay indaale. ba tey bokk na ci dénkaani ku tedd ki di borom Touba Njaarim sëriñ Touba nee na jamono ngi ñëw joo xam ne buñ ca àggee yéen ñi bëgg a mucc na ngeen def lislaam muy seen kër fop alxuraan ñage ko te ku nekk ca ginnaaw ñag ba di leen woo boo leen ko wuyu ndox seytaane la. ba tey bokk na ci dénkaani ku tedd ki di borom Touba Njaarim bàyyi Cheikh Saliou Mbacke mas naa toog ak sëriñ Masamba Mbacke rakam ne ko Masamba mu ne ko Mbacke mu ne ko mboolem liggéey buñ ma mas a liggéeyal tabaxob jumaay Touba ji laa ci gën a bëgg waaye nag danañ ci takki ndomb ak tànk di ko ci tekkee saa su tabax bi jëmee kaw ba ñëpp seen ko da ngeen fa gis yet dellu teg ca yet dellu tegaat ca yet ba ko fukkeel nag dañu may gëm ba noppi di wóolu tubaab bi su ko defee jaaxle dana daj kàpp réew mi te duñu xam nu ñu koy dindee duñu xam lu koy faj ne ko Masamba mu ne ko Mbacke mu ne ko bu keroogee di ngeen gis ku amul ñeent fukki at yore ñeent fukki junni te jaaxle lool lu koy waral da ko dul jox ay waajuram du ko jox ay mbokkam du ma ko jox man mii di Seexul Xadim da koy jënde suuf jaxase ko suuf tabaxe ko ci kaw suuf bu ko tabaxee ba ca kaw du am lum ko àggalee mu jaaxle lool ne ko Masamba mu ne ko Mbacke mu ne ko su keroogee da ngeen fa gis magum juróom ñetti fukki at mu jur lu attanum néeg te du am lu mu reere du amit ku muy yónni mu jaaxle
jaaxle lool ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko ba keroogee da ngeen fi gis jigéen ju ndaw ju toll ci sëy te sëyul mu jaaxle lool bay jaay boppam di ko dunde ana lan moo koy waral day lekk ñeen fukki junniy jàmbur te doo am lu mu ko faye mu daal di jaaxle lool ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko ba keroogee da ngeen fa gis gor su bàyyi ndawalu Wataboor di dunde meddu mbaam ana lan moo ko waral day bàyyi soxnaam sakolew ca biir këram di fanaan ak soxnas jàmbur ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko ba keroogee da ngeen fa gis gor su sol yëre yu yiw génne ci kër gu yiw di niroog nit ku yiw te di bi yéefar ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu keroogee dootu leen gis fas wu ñuy war ngir takki ab séet Masamba bu keroogee dootu leen gis fas wu ñuy war ngir tàgge ci ko faatu ngelaw li rekk nag mooy tàgge ko faatu mooy suñu rajo yi ak antenne ya ca kaw ak dippool ya koy sànni ci ngelaw la nit ñi di ko jot loolu yi la ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim doon junju wala loolu laa ci dégge man ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko su keroogee da ngeen fa gis fukki góor yu bokk menn xëy di wut yàlla te kenn ko cay am bu sama ñeen fukki ati jumaa ji matee ba tegalu si lëf da ngeen fa gis kilifa mu génn ci néeg bi tàbbi ca néeg ba ca des te dara du yëngu mu ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko bu keroogee bu leen jël seeni cóor di ko weer ci ay dem joor ndax sama kenn ci yéen mooy ñaari saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko buñ demee ba ca kanam dana am ñu jël sama daraja ji ak sama tër wi di ko weer ci ay marché di ko wute alal su boobaa ku leen fa fekk di leen sànni aw ñaqam mook sànni ko kuy sabar wala kuy taasu ñooyam Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama dëkk bii di Tuubaa seen ñaar ajuma ko ci seen ñaar seenub dund ajuma ko ci seenub liggéey seenug tàbbi àjjana ajuma ko ci seenug jaamu yàlla Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko jaamu yàlla gi ci gën dëkk Tuubaa di ma dalalal samay gan ba tey bokk na ci dénkaani ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim kenn ci ay doomi taalibeem sëriñ Mouhamadou Racine Ndiaye dégg naa mu wax ne sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daa wax ne ku bëgg a xam lu xew cim réew te tàyyee wandeelu demal fa buntu kër borom réew ma nga toog fa bis bu ne danga xam lu xew ci réew mi ba tey bokk na ci dénkaani ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim bàyyi Cheikh Saliou Mbàkke dafa wax ne koo xam ne su ma xëyoon ca tool ya yorub gopp di tobbi nga attan maa dalal sas wu rëy a rëy su ma xëyetee naa la seen ak jukki bu rëy a rëy a rëy ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim kenn ci ay doomam di sëriñ Abdou Lahad Mbàkke magi Cheikh Saliou Mbàkke dafa wax ne ñaar ñu séq lenn te lu ca sikk ñu giñ ko ka ca des ka ñu koy giñ war naa góorgóorlu bu baax doom lu ca sikk ñu giñ ko liggéeyum ndayam kon nag ndayam war naa góorgóorlu bu baax ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim kenn ci ay muritam jële naa ci Baye Serigne Diatara mu jële ci Serigne Mahmoudan Touré mu jële ci ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem Baye Cheikh Saliou Mbàkke mu wax ne buur buy fay yéene jëfewul a jaamu waaye buur nag du fay yéene te ak man des fa ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem lenn ci ay taalibeem jële naa ci Serigne Cheikh Fall Téere mu jële ci Serigne Abdoulahi Lo noddukat mu wax ne dafa mas a nuyu ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem jébbal ko tool bu mu ko bàyyiloon Serigne Touba ne ko Abdoulahi ba bokkoo ci ñi may xaslu ne ma ne cell mu ne ndax xam nga luy xaslu ma mooy wax ne fi man nga bàyyi ko te nekkoo ci li ma nekk ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem bàyyi Cheikh Saliou Mbàkke nee na bayit wi képp ku koy wax di ko baamu ci buy taw waxuma la moom ci boppam waaye fépp fu mu nekk ak dënnu du fa wàcc bayit wa nag mooy maddar rida wal xayra li sahaba moxnin bihim handarari sahaba ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem kenn ci ay taalibeem di Serigne Malick Bassine Sy dafa firi baatub kilifa mu ne kilifa mooy kilee fii faj boo fajatul nag doonatoo kilifa waaye ki ne fëng nga doon lool nag man mii maa ko ci dolli ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem kenn ci ay taalibeem di Serigne Malick Bassine Sy dafa wax ne kilifa mooy kilee fii faj man nag ma dolli ci ne boo fajatul doonatoo kilifa waaye ki ne fëng nga ki ne fëng nag du defar te day yàq